Tindek, jëm ci walum inscription yi ñu doon def ci élection locale yi té am ñu juk tuumal ñu ni ñun dañ doon def ay transfert ak di def ay délégué yo xamni téggu wul ci yoon ñen ñoo ñuko tuumal muy wa PDS bu Kebemer seen sortie bi ñu mujjé def dañu wax ni wa pouvoir bi dañu ñew ci nit ñi di def ay transfert ak di sacc ay électeurs donc ma japp lool ni waxi ku jekati lool waxi ku jekati la waxi ku ragal la waxi ku amatul yaakar waxi ku japp ni ci élection yi ñu jëm da nga nara daanu ndax nit ñi won nañu la ginaaw jeunesse bi won nañu la ginaaw li waral lool da ci indi ay firnde bi ci ndeuk moy inscription yi ñu def yépp ñun mu ngi tollu ci 560 inscrits modification yi mu ngi tollu ci 136 total bi yépp nek 696 ben réclamation amu ci buy woné ni sacc nañ wala niñ ko woné défé défé wuñ ko wala amna ko ñew indi carte d'identité indi wul extrait wala ko indi extrait indi wul carte d'identité lolu amu ci donc retrait 17 la mu dess ñaata 293 vraiment li ma fi wax ñi sey ci kébemer donc wala suñu ay andi jamm yi nga xamni seeni xarit lañ kessé war nañu am lu ëpp li waxuma lak nak ñun parti au pouvoir kon nak war nañu xamni li ak jekka di rek mo ci am benen ba top moy ñun yoruñu mairie ñun yoruñu résidence ñom ñoy yor mairie yor résidence yor délégué de quartier hein yor jumtukaay yépp ñun yoruñu ko kon nan lañu saccé donc bu féké nak nit da nga yor pouvoir yépp di xex ak nit yor fétal yor jasi yor paka mom mu yor bant nga jékkadé ba bant ba tisal la ba nga sanni sa jasi ak sa paka ak sa fétal yépp nan ki may xexal dama bëgg ray vraiment lolu jékkadi fofu la mëna yam ndax man mënuma comprendre nit nek maire ci ab dëkk résidence nit sa loxo ya koy joxé délégué de quartier nga yilif leen souf ci nga yilif ko ba paré ni ko xamni yorut yoy yépp da dem di trafiquer di sacc lima ci bëgg léral nak ak li tax ñuy ñëkëntu diko def leen rek la moy ñom yegg nañ ni lañ doon def man yegg nako amna ñeneen ñuko yegg ñu nañ profité wo wax bala ñom ñuy wax ñu attaqué leen tuumal leen ndax man yegg na ay transfert yu ñu doon def ñom ci fepp ci département bi yegg nako jot na information yi lenn ci ay carte d'identité ak ay s etc yu ñu ko doon defé mi ngi ni ak man li ngeen gis lepp ay carte d'identité la ak ay etc yo xamni dañ ko doon def ñom mu fuyu te ñew ci man ñu yekku motax ñuy daw ni di wax ak ay yuxu pour ñeukantu waye nañu xamni nit ñi yewu nañ bu fekkente ni da nga jël soufus dekk bi may ko ay jambour da nga jël soufus dekk bi la ci ëpp nga jaay ko ño xamni dekkuñu ci dekk bi bo démé ba tollu ci waxtu wi ta ñoña nga ko défal mënu ñu ñëw ba tax jeunesse kébemer kenn mënu ci am kër lén rek nga mëna def moy daw di def ay transfert di jël ay carte jambour ak di jël ay etc jambour bama jot ci li ngeen gis lepp mom kon na ñepp xamni man duma wax lu amul cédé etc yi ngeen gis yépp ak carte yi ngeen gis yépp ñom ñoko doon def ma jot ci tax ñuy daw di ñëkënte di sanni ay xéer kon na lèr réew mi yépp ni wa mairie bi duñu attaquer nan dañoo sacc wala ñu def ay transfert ñom ñokay def ta li tax ñukay def moy jekati ak ragal motax ñukay def ndax xam nañ ni askan bay nañ leen tay buñu démé ba doom kémer amul benn seen bu am souf ndegere souf ci dañ ko jël may ko ay jambour jox jaay ko ay jambour yo xam dekk ñu fi ñoñu mënu ñoo wotese ba tax ñuy def di def ay transfert vraiment suñu wëlbeutiko ñew naan ñun ñoy def ay transfert lolu ragaluñ nak dañuy wéddi tuuma rek waye ñun fiñu dem ñëmé nañ ko xam nañ ko té nit ñi yewu nañ xam nañ bu baax liñu wara def donc buma génné ci point bobu ma ñëw ci benen point bi muy li ngeen dégg yeen ñepp journaliste yeen ko déggalo lo xamni xewna loro may profité wo di nuyu askanu loro yépp jital ci monsieur le maire Khadim Diop yeg ngeen ni amna benn allié bu nekk ci ñun bokku ci suñu biir nekk ci département bi ñu jox ko direction générale bu mag
ay nitam dem and ak wa opposition ba ma tuddu tur muy wa Sonko dem di tej ay bureau yo xamni wa benno bok yakar ak wa APR ñofa nekkon di inscrire muy lu graw lu doy war lu danger ba yef ya ag na ci loxey gendarmerie ak ñeneen ak ñeneen amna ñu ko yek donc ma japp ni loolu luñu wara xol la ndax nit mëno ne ci ab dekk ñu dolel la jox la ab direction nga wara jappalé nek ci benno bok yakar bi te muy deug nga baye ko fa dem di def leneen vraiment loolu président de la république war na ci wax te war na ci jël ay matuka yu wër na xamni parti bi amna ay alliés yu fi nek ñu jox leen ay direction ñi ngi dem di tipp ci wa APR di leen yobbu ci seen parti ñom ñi ngi dem di and ak wa opposition bi di xoxotal wa benno bok yakar ak wa APR ci seen bop te loolu lu doy waara te loolu nak yamul commune loro rek mo feñ ndax li ciowli dem ba ag ay gendarmerie keneen ak keneen ba ñepp yeeku ba limay wax ni amna ay firne ndax duwal nañ ko ci groupe yépp surtout ci groupe benno bok yakar kon limay wax président de la république man nako vérifier coordinateur min denk département bi man nako vérifier suñ bëggé aussi man nañ wo monsieur le maire Khadim Diop mi maire loro mu wax leen ci lu leer man duma waxantu luma wax deug la te li dafa feñ rek commune loro mais amna ci yeneen commune yu bari yu am yu ma xam te bu ko président de la république soxla buma wowe ma jox ko ci ay firne yu woor niko diw kon na président jël ay matukayam xamni la xewon 2014 mi ngi xegn lan mo xewon 2014 ñu jël def ay investissement yu bon investir ay nit yo xamni jeunesse bi bëgguñu won mu démé nonu jeunesse bi anduñu ci waxtaanuñ ci ak kenn jek jek rek jël ay décision ni diw lañ jox mu dem département diw lañ jox mu dem commune bañ ko défé lan mo xew perte lan motax ñu perte parce que dañu waxtanul ak nit ñi lenn ci ay jeune yo xamni biir benno bok yaakar lañ bok nek biir APR di jappalé président fuñu mëna tollu ño génn and ak lenn ci ay jeune dem ber sen listu bop ta biñu béré sen listu bop ño jitu benno bok yaakar té ci biir benno bok yaakar lañ génné kon buñ fa togon duñ gagné benno bok yaakar ba PDS di jël conseil départemental ba diko jox nit waye mané ñak jekadi jekadi kay wessuul nga yor conseil départemental ñew allié ci ak ñun ñew allié ci ak ñun ah ba paré dem di and ak ay di ngaralé di def ay opposition def lenen donc ma ngi interpeller président de la république na xamné ci département bi amna ay kilifa yu fi nek ñi ngi lekkelo ak Sonko ci souf ñu président nga yek ko ak nga ñak ko yek ñi ngi lekkelo ak Sonko ci souf amna ño xamné sax ñi ngi jox Sonko xaliss amna ño xamni département bi and ak Macky Sall di jox Sonko xaliss amna ño xamni waxuma jox xaliss waye ngay lekkelo sen ndaw ak ndawi Sonko di créer wa benno bok yakar ta nak ñun jeunesse bi bu département bu kemer dañu paré pour jappelé président de la république comme nañ ko don défé chaque année waye bi yon ci benen façon jeunesse bi dañu yewu légui am luñ bëgg xam fuñu jëm kenn dootu len nax ta dootu ñu nangu kenn ku fi ñew naan président néna la amone 2014 mom du amat ñew rek tok ni président néna na diw dem département diw dem commune dedet président de la république ma ngi lay wax ni la jeunesse kebe maire nenañ su fekkante ni bëgg nga département bi bëgg ko gagner la xewon 2014 baña xewat na nga len woñu tok sa lamine sen nopp ñu deg nga wax len luñu mëna deg ñu tontu la lo mëna deg bu boba nak ñu mëna dem nak gouverner no ensemble campagne no ensemble gagner no ensemble mais bu amul rek la amone 2014 dina amat ta lool nak wax deug yalla bëgguñu mu démé nonu ta inshallah rabbi président dina recevoir jeunesse bi dina waxtaan ak ñom kebe maire dina am ay nomination lool ñi ngi ci ñi koy xex ñun xexaluñ suñu bop département bi lañuy xexal pour mu am ay nomination yu bax département bi lañuy xexal pour mu am ci financement département bi lañuy xexal pour jeune yi gis seen bop ci yëf yi département bi lañuy xexal pour famille am ay financement am ci luñu japp